من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم mbokki daara ji seen mbokku daara la Daoud Camara moo leen di nuyu ci turu suñu buntu ci kër gi di Al Ihsan waa baal leen ma di ma jël mu mel ni mbokk yi mu ngi jégaluwaat di nuyu sëñ Ihsan sëñ Alpha sëñ Ibrahima suñu ustaas yi ci daara ji ñëpp bàyyiwuñ kenn ñu baal ñu àq baal nan leen yal nañu yàlla boole baal dañuy doog di agsi nii sax ñu ngi doog nii agsi tribunal ba lañ jóge nii imam tamit am retour au parquet suba daal lañ wax ne dañ leen di auditionné waat waaye li am solo mooy ñun ñi nga xam ne ay bokkam nañu ñoo bokk ak moom mbir yi ñu ñaanle ko yàlla foofu mu nekk yàlla defal ko fa sutura defal ko fa tawféex man moom dama dugg sax ci war na li mu wax war na ko wax ak waru ko wax déedéet loolu ñun dañ koy bàyyee fa nekk su nekk si appréciation kenn ku si nekk ni nga apprécier mbir mi noonu la yow la nga apprécier ko noonu waaye ñun ñi ngi ñëw rek ci ni bu fekkee ne allamal insaan wa allamahul bayaan xalaqal insaan wa allamahul bayaan lu wér la kon nag nañu jàppale suñu mbokku daara bi suñu mbokku imam bi suñu mbokku ustaas bi ba mu dellu si ndax buñ taxawee ne réew mi kat ab journaliste place am du kaso kon masma imam masma sëriñu daara bi masma ustaas bi nga xam ne bés bu set ñu ngi soxla ay xalaatam ñu ngi soxla masala yi ñu ngi soxla mu ubbeeñu ñu ngi soxla mu ne suñ kanam jiituñu suñuy salawaatul xams suñuy juma suñuy iid ak yi ni mel ñu ngi soxla mu takkal ñu suñuy sëy yeeg da ca aju ñu ngi soxla mu jullee ñu ñëw ñu ngi soxla kon kooku tey jii ñun yëpp jaadu na en tant que ay sëriñu daara ay imam ay ustaas comme moom ñu ñaanal ko yàlla bu génn ci nattu bi mais génnee ci honneur génnee ci ak sac génnee ci ak sutura parce que tamit génn ci mbir te fekk génnin nga humiliation la wala génnin nga ak doy di rek la jural wax dëgg toog ba génn ci honneur jot toog ba génn ci grandeur jot toog ba génn ci yëkkatiku ak sac jot bu boobaa moo ko gën kon nag yàlla na ko yàlla defal ci nu mu gën gaawee yooyu yëpp mu génnee ko ci honneur ci sac ak ci ndimbalam moom yàlla ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi tamit waxtaan nañu jël seen kàddu tënk ko jox ko alxaaji Mor Diosi si maa ngi moom ñoo fa nekkoon audio bi ngeen doon dégg man maa ko ci seen ndigal man maa ko wasaare te rakkam di ci wax di Souleymane man maa ko jël Souleymane Ndaw ci ndigalu Mor Diosi si al imam Serigne Mor Diosi si ne ma jox naa la ci kàddu pour réseaux sociaux yeeg WhatsApp yeeg ñëpp jot ci ndax dañ koo waxal lu mu waxut mais dafa jéggalu imam kat jéggalu na bañ koy kii te fekk loolu ay intoxication la te loolu tamit war nañ ko bàyyi koo xam ne nii waxut ak yow déggante woo leen gisante woo leen nga am fiitu jël engagement waaw moom kat jéggalu na te jubluwoo ci dara pour ñu humilier ko rek waaw pour ñu humilier ko rek te nit warul kontaan ci ñu humilier sa mbokkum doomu aadama waxuma laa nag sa mbokkum julit kon yooyu tax na ñu tënk seen kàddu jox ko kenn muy sëñ Mor Diosi si ñu ànd ak moom ca tribunal ba sax naa leen bàyyi ndax comme fi ma jëm si dafa sori waaye avant may génn tamit fekk na it heure ba ñu waxoon ñu 16 heures lañ leen di auditionné fa la ma fekk wax dëgg yàlla donc ma soogay génn ñëw ñu escorté leen comme ni ngeen koy gisee ci réseaux sociaux yi parce que waa BIP ña nga fa woon man sax waa GIGN laa gendarmerie laa gisoon mais après suite ndeke waa BIP ñoo leen escorté woon dégg nga ci escorte bi gën a rafet mbokk yi tamit daal ñu ngi sàkku ci ñëpp ñu ànd ak dal waaye ñaanal ko fa mu nekk ma ngi ci jàmm boo ñëwee sax ba mu nekkee ci biti jàmm ja ngeen xamoon ci moom boo ñëwee tamit jooju jàmm ngay fekkaat ci moom kon daal lii ci tënk ci résumé sëñ Ihsan mooy li ñuy wax di wax ne ñëpp nañ dellu si waat nañ delloo si sago yi ak xel yi kenn ku si nekk bañuñu nga xeexal imam ba mu génn mais xeexalee ko noo xam ne nii su say génne tit dana ci génneeg honneur dana ci génneeg sac dana ci génneeg sutura dana ci génneeg yëkkatiku dana ci génneeg sax diine ji gën caa ndamoo diine ji gën caa sagoo ci boobu xeetu génnin waaw
comme génnu Seydina Yusufa alayhi salaam ca prison ba nga xam ne sak la siggi la ak ndam la ci l'islam bi noonu nañ ko kon ni xeexalee waaye bañ rek bëgg rek ne kut kaa kut na génn ci génnin boo xam ne nii wax dëgg yàlla da koy suufeel da koy doy di loolu tamit man maa ngi ñaan kenn bañ ko fay na naas mu ngoog turi wuyu na ko tey kenn ci ñun moo soxla loolu nañu def benn mboolo nañ fa dem seeti ko su ko laajee te jot gi may ko ñi ko jot gi mayu ñu def benn délégation boo xam ne ay dinañ mën a dem seeti ko ndax sa stade mi seede yim def ci imam rek doy na sëkk ci jiite ga ca dal gaag sa waxtaan yaag yëpp kon jaadu na it ñun tamit ci lool rek ñu am délégation boo xam ne dem masawu ko mu gis ñu gis ko ñu saafu entente ak moom donte xëy na condition yenn yi may du réunir yenn réunir yi nga xam ne ni comme bu nekkoon ci bitti la waaye du tee it moom danañ ko gis mu gis nu te nga xam ne it ay bokki daalaan bàyyiwuñ ko ñu ngi ci ginnaaw kon sëñ Ihsan foofu rek laay taxaw di kii incha allahu taala di taxawandi foofu incha allah waa su amee ay question tamit incha allah waaw dinaa ma ñëw ci question yi incha allahu taala jërëjëf sëñ Ihsan loolu suñu lanc la ndax imam Dramé su taxawee wax yu tilim yu bon yu ñaaw jëme ko ci doomu aadama wala xat karam naa bani aadama moom imam Dramé su xooloon tuuti ci ginnaaw biñ fi waxalee leaderam loo xam ne nii loolu jëkkul ci der rafetuti ci der plateau yëpp wër na ca ngir dindi loolu ndax xam ne loolu rafetu ci der kon nag kenn war koo jiñ leaderam kon bu xooloon foofu war na ak lu mu far ak lu mu féete su jubuwut kàddu imam tamit su fekkee kàddu imam yi neexu ko bu fekkee kàddu imam yi ci ko leaderam la dalak mu woo ko wax ak moom ne ko nangam ak nangam ndax imam ku modeste la ku dal la ku baax la ku teey la ku yiw ku yéwee na ngoogu dégg nga su ko woowoon ne ko man ànduma ci lii ak lii day rafet wa illaa bu fekkee moom xëy na jàpp ne àgg na foo xam ne nii warut wax ak ñenn ñi dem daal tool fële di sànni ay xeeram tamit dégg nga mu wax waxin woo xam ne nii sharia du ko ci jam parce que bu waxee ne yàlla buggul kuy yëkkati lu ñaaw lu dul ku ñu tooñ moom kenn tooñu ko du direct du indirect kenn tooñut ko kon moom amut lu muy wax ci loolu te it bu demee ci suuratu Nuur yàlla nga fay tere tamit dégg nga kon bu ñëwee ci laa yuhibbullahu jahra bis-suu min al qawli ila man zulima wa kaana allahu samian alim tamit waroon na ko bàyyi xel waroon na xam in tubdu xayran aw tuxfuhu aw taafu an suu fa inna allaha afuwun qadir parce que yàlla ba mu waxee ne laa yuhibbullahu jahra bis-suu yàlla sopp la fay kii yëkkat biral kàddug ñaawteef lu dul ci kuñ tooñ yàlla teg ci ni man kat aji dégg laa man kat aji xam laa waaye noonee la tegoon in tubdu xayran aw tuxfuuhu aw taafu an suu aw taafu an suu kon loolu naka bàyyi xel waroon na bàyyi xel aw taafu an suu in fa inna allaha kaana afwan qadira waaw waaye forom fi ma taxawoon léegi buñ demee ci suuratu Nuur yàlla moomu mu bëggoon a wax yàlla nee na ko ci imam Ndaw inna allazina yuhibbuna an tasia alfaxishatu fi allazina amanu lahum azabun alim gaa yi nga xam ni seen mbégteeb xol yépp mooy siwal ñaawteef foofu ta xam ngeen ñu bare bal alfaxisha ci Qur'an bari na bu ñëwee taxawaay li imam Dramé tuumaal imam Ndaw lay taxaw moom faaxisa li ci gën a bari zina lay taxaw dégg waaw képp waaw moom nag yàlla tontul imam Ndaw kon ci inna allazina yuhibbuna an tashi al fahishatu fi allazina amanu ñooñu di ko def lahum danañu am azabun alim kon nag na dem baalu ji fi loolu nag fi dunya lay tàmbale wal axira jëm yawmal qiyam ndax wallahu yaalamu wa antum la taalamun yàlla mooy ki xam waaye nun moom fan yem rek lan yem waaw ñun xamuñu kon nag comme xamuñu yàllaa xam ñu ngi koy wax mu dellu ginnaaw bu delluwul gannaaw tamit nun moom organisé woon nañu bu soobee yàlla te lu ñu war a dox rek ñi ngi ci état bu dox ko
étape par étape insha allahu taala ci kàttanu yàlla ak mbaaxam